Bul fàtte abonner si Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos. yàgg naa leen wax ne sunu projet bii sunu borom incha allah dañ ciy defal ndam. Le président Bassirou Diomaye Faye dina am ndam, le premier ministre Ousmane Sonko dina am ndam incha allah. dafa am ñu fi taxawoon doon wax ne investisseurs yi kat daw nañu Sénégal di wax ay problème mu dette cachée bi yéen a ko génne kenn mënatu leen wóolu kenn nangatu fee dugal xaalisam di wax FMI di wax yeneen ak yeneen. ñu xamal leen diggante démb ak tey forum bii nga xam ne mooy fii Sénégal 2025 mooy investisseurs yi nga xam dañoo war a ñëw investir fii ci Sénégal def nañ un engagement d'investir au Sénégal ci diggante démb rek ak tey ñaari fan lu toll ci 23,5 milliards de dollars boo ko firee ci franc CFA mu jox la 13 211 milliards de franc CFA maanaam suñu budget yéen waroon am te ñaari at. moom la investisseur yi engagé wu investir ko Sénégal ci ñaari fan ma jàpp ne nag lii ma wax ni moo jara 72 heures patriote yi lii de mooy débat d'actualité bi ñun buñ ko waxal suñu bopp kenn duñu ko wax suba doo gis ko ci xëy bind ci ñun ñoo koy waxal suñu bopp bu dee 72 heures rek lañ bëgg lii moo jara 72 heures ngir nit ñi xam ne projet bi mi ngi ci tànkam te mi ngi dem incha allah. Donc je fais un appel à tous les patriotes. Promesse bi nga xam ne tey le président Bassirou Diomaye Faye le président Ousmane Sonko defati nañu ko exploit bii jaara ko sur notre frère le DG Bakary Sega bi yor APIX lii moo jar a waxtaanee ndax buñ ko waxul kenn duñu ko waxal ñoo ko war a waxal nag suñu bopp. gàcce ngaalaama le président Ousmane Sonko le premier ministre gàcce ngaalaama le président Bassirou Diomaye Faye gàcce ngaalaama le gouvernement du Sénégal gàcce ngaalaama les investisseurs gàcce ngaalaama patriotes yi ci engagement bii ngeen am ngir mën a gunge li nga xam mooy sunu état jërëjëf. Bul fàtte abonner si Kassida Plus TV. Merci mes amis, abonnez-vous et partagez les vidéos.